asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokk julli di mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye di jël nuyoo beeg ziar bi di ko jiite ci nga xam ne moo di Sëriñ Muntaxal Bachir xalifa général kullu murid yal na ko fi yàlla yàgg loo te ànd ak wér waaye rawatina képp koo xam yaa ngi topp seen chaîne Daara J Vision la chaîne de nos valeurs bala ñoo tàmbali def neen dañuy rendre hommage ki nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Béthio Thioune di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram tas na si barkeem xare ko aljana yi gën a koy barke borom Touba may ñu fan gudd ak wér gu yaram ba lépp luñ bëgg liggéey Sëriñ Bamba yàlla may ñu liggéey ko ni ñu ko bëggee barke borom Touba wa jami al muslimina wal muslimaati amin ya rabbal alamin mbokk yi ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission jotaayu koor ngeen ci ànd ak saa yu ne seen mbokk seen xarit l'animateur de tous les temps Baye Samba Seck Mawahibou waaye di ci ànd ak Serigne Cheikh Badina muallimul Qur'anul Karim muy émission boo xam ne dafay wax ci wàllum koor lépp nekk ay questions ak réponses yoo xam ne day jëm ci diine waaye rawatina lépp loo xam ne day jëm ci koor bala ñoo tàmbali suñu émission ñu jox Serigne Cheikh Badina mu def nuyu bismillah Serigne Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين أيها الأساتذة والمستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sëñ Baye Samba ñu lay siyaar bu baax di la balaax ci weeru tedd wi muy soxru Ramadan di ñaanal ñëpp jàmm. jërëjëf Serigne Cheikh Badine kon ñu tàmbali suñu émission tey nag li ñëw ak ci yéen ñi ñëw yéen ci li nga xam ne moo di faratay koor ak sunnay koor yaakaar naa képp koo xam yaa ngi woor war ngaa xam li nga xam ne mooy say farata ngir nga mën a jëmbal sa koor ni mu waree waaye war ngaa xam li nga xam ne mooy say sunna ci weeru koor kon tey Serigne Cheikh Ba dañuy tàmbali ci li nga xam ne moo di faratay koor boo ñu doon wax ci faratay koor. waaw jërëjëf si Baye Samba macha allah sëñ Baye Samba Seck mooy li nga wax am na solo lool son Ramadan moom dafa nekk weeru mag woo xam ne suñ borom am na ñi nga xam ne ñoo jiitoon daan ko def mu nekk loo xam ne ni lu màgg loo xam ne ni bépp nit boo xam ne ma ngi koy def rek war na ko waajal ci wàccaayu mucc ayib waaye tamit waaye ko ci ay xam ay farat ak sunna li njëkk ci doomu aadama nag ci wàccaay mooy mu nekk nit koo xam ne maanaam farata yi mu la njëkk a xam mooy farata yi nga xam ne mooy faratay koor faratay koor nag ñaar la bu njëkk mooy yéene su weer wi feeñee rek li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu idda maanaam mu ne bu leen maanaam ni ngeen woor boo leen gisee weer wi waaye tamit ni ngeen dog soo leen gisee weer yi maanaam soo leen wooree ba ci ñaar fan ak juróom-ñeent ni ngeen seen bu leen séentoo boo leen gisee weer ni ngeen dog kon li njëkk ci farata yi nag mooy yéene mooy da ngay fanaanoo yéene bi bu weer feeñee rek ci guddi ngay fanaanoo yéene bi balaa waaw ñaar foofu la war a yéene waaw ndax soo yéenewul bàyyi ba fajar ban salaatu su boobaa boo yéene amoo yéene su boobaa kon koor googu amoo koor su boobaa koor googu da nga koy fay kon nga xam ne maanaam koo xam ne maanaam yéenewul ba heure xëdd yi weesu yaakaar naa ak kooram des koy seetaan waaw ak kooram moom waa bés boobu day continuer ak waram waaye da koy fay kon li njëkk mooy yéene mooy ay niyat dana ko wóor te dana ko fay dana ko wóor na ko fay kon yéene lu am solo waaw yéene lu am solo waaw mooy yéene googu nga yéene ñaareel bi mooy bàyyi lépp luy da ko koor luy da koor nag suñu ko waxee du lekk ak naan rek waaye mooy sëy ci bëccëg bi ko woor koor ak lu mën doon rek loolu lépp bokk na ci luy da koor kon loolu mooy li nga xam ne daal mooy ñaari farata yi mooy yéene ak bàyyi lépp luy da koor moo xam naan wala lekk wala jaxasoo ci bëccëg weeru koor ak yeneen yi nga xam ne ñoo ci aju. waaw yooyu yëpp nga xam ne day nekk yoo xam ne yu yàqu koor la. bokk na ci nga moytu ko mu doon faratay koor. waaye yooyu yëpp dana ci ñëwaat mu gën ko yaatalaat. yaakaar naa loolu mooy faratay koor. léegi ñu ñëw ci sunna yi. waaw sunna yi moom ñett la bu njëkk mooy teel a dog bu ñett bi duggee rek ba xonq-xonq yooyu nekk ci soowu jant bi dem ba raaf rek mën ngaa dog. maanaam boo gisee loolu ci asamaan si waaw mën ngaa dog jur nga ne xaar da ngay nodd. waaw ñun dañuy xaar ay nodd. waaw xam ne loolu ñun ñoom dañoo tàmm ay aada waaye loolu moom dafa nekk loo xam ne nii loolu la lislaam tëral muy weex yooyu xonq yooyu nekk ci soowu jant bi rek bu raafee rek bu demee ba nga xam ne gisatoo ko ba raaf xamal ne rek dog jot na. maanaam saa yëpp gisatul rek. waaw dog jot na. waaw ko teel doog na dafa bokk ci sunna. déet te teel doog dafa bokk ci sunna. ñaareel bi mooy bàyyi lépp loo xam lépp
wax caaxaan waxuñu wax caaxaan su ñu ko waxee mooy di wax wax ju amul njëriñ la waaw nga moytu ko loolu tamit ci sunna la bokk kon soo waxee teel a dog waaye yéex xëdd mooy bàyyi ba li diggante salaatu ak xëdd diggante bi ngay xëdd mu des fukki minute juróom wala fukki minute nga doog a xëdd loolu mooy ñaari farata bi mooy ñaari sunna bi ñetteelu sunna bi nag mooy bàyyi lépp loo xam ne ni waxi caaxaan la kon loolu mooy li nga xam ne mooy sunna yi koor maanaam bu ñu déggee sa wax maanaam sunna yi mooy teel a dog bokk na ci li nga xam ne sunna yi koor la ndax yonente bi fonkoon na ko nga teel a dog sa koor bañ koo yéex a dog noonu lu am solo la waaye wax nga yéex a xëdd nag nit ñi buñ ko waxee nit ñi dañuy yaakaar ni maanaam diggante bi ñuy nodd ak ñuy salaatu sax man nga fay xëdd waaye mooy bu diggante boobu ak koor gi maanaam bu desee fukki minute ba fukki minute ak juróom waaw am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo ko tënk ne am na ñu ne lu toll ne ñeent fukki aaya tey exemple loolu surtout naba yi nga xam ne surtout Muhammad saaluna diggante boobu nga koy jàng nga xam ne da nga koy jàng ilmu tajwid diggante boobu ngay jàng xamayta nga xam ne da nga koy jàng mu mi nga xam ne moom mooy njàng cosaan mi nga xam ne moom la ko ñu cosaan daan jàng lu toll noonu diggante bu toll noonu am na ñu ne diggante boobu rek diggante bi ngay saatu ak bi ñuy saatu ak bi ñuy xëdd na toll noonu kon loolu mooy li nga xam ne mooy sunna koor waaye ñetteel bi mooy bàyyi lépp loo xam ne ay waxi caaxaan la waaw macha allah fa tabarakallah ñuy sant ñëpp nuyu ñëpp ziar ñëpp baax a baax yaakaar naa tey suñu émission foofu lañ koy yemale mu nekkoon émission jotaayu koor comme ni ma ko waxee woon rek mu nekk ay question ak réponse yoo xam ne lépp day jëm ci wàllum diine waaye rawatina lépp loo xam ne ci wàllum koor la jëm ngeen ci ànd ak saa yu ne seen mbokkum animateur Baye Samba Seck ma waxee bu l'animateur de tous les temps ak Serigne Cheikh Badine muallimul Qur'anul Karim kon yaakaar naa saa yu ne ci heure bi ma ngeen ñuy xaar danañ leen indi seen émission comme ni ngeen ko bëggee incha allah nuyu nañ ñëpp ziar ñëpp joxante dégg daje suba ak jàmm incha allahu rabbi